أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله مصابيح الدلالات وأصحابه أنجم الهدايات ورضي الله عن مولانا أبو العباس شيخ سيدي أحمد بن محمد بن سالم التجاني رضي الله تعالى عنه شقانا الله من بحر فيده بأعظم الأواني ورضي الله عن عامة الصالحين الأحياء منهم والأموات وبعد إخوة الإسلام والإيمان والعقيدة نحييكم جميعا ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ni déglu gannaaw ba ñu tàmbalee suñuy wax ci turu yàlla noo ngi dellu di sant borom bi subhanahu wa taala waaye di julli ci sangi-sanga yi te mooy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di kañ sëriñu sëriñ si di sunu sëriñ muy cheikh seydi ahmed tijaani radiyallahu taala anhu gannaaw loolu mbokk yi ni déglu noo ngi leen di nuyoo jullit mooy nuyoo bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala joxoon na ko aadama ne ko dee ko nuyoo ak képp koo xam ne mu ngi soqi ko ci yow waaye yàlla feddali waat ko ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxaat ko ne ko mooy nuyoo képp koo xam ne jullit la ak fu mu mën a bokk nuyoo boobu lañ leen di nuyu te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nuyoo ba la muy wundu mooy jàmmi yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na bu mu deñ du dottiku ci seen kaw kon fa tabarakallahu nu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala boole ñu jéggal waaye di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am li taifati tijaniya muy Serigne Mbaye Sy Mansour di sunu xalifa nu ngi koy nuyu di ko ziyaara waaye tamit di jël sunu nuyoo ak sunu ziyaara ci mbooleem sunu kilifay diine di ko teg ci loxo mu joteleel ñu ko waaye ñu koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala semb bi nga xam ne moom la ko mag ñi bàyyeel semb boobu yàlla na ko àggale ak sagoom te yàlla defal ko ci ndam ci barke sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di nuyu sunu buntu ci kër Seydi El Hadji Malick di sunu sëriñ di cheikh Seydi Ahmed Tidiane Sy ibnu cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour noo ngi koy nuyu di ko ziyaara fa tabarakallahu di jël sunu nuyoo ak sunu ziyaara ci mboolem ku mu bokkal maam Demba Bunna di ko teg ci loxoom dineel ñaanal borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla aaral ñu leen làq leen fu yàq eggul naka maamam Serigne Babacar radiyallahu anhu daan ñaane waaye tamit fa tabarakallahu labal nu ci ñun ñëpp ci barke yonent bi waaye di nuyu sunu soppe sunu xarit fa tabarakallahu di sunu njaatige teewal fi it waa Jonwaar yëpp muy imam Babacar Thior fa tabarakallahu di doomi imam Fodé Thior mi nga xam ne fa tabarakallahu ñëpp seede na ne Jonwaar boo fa njëkk a gàmmu fa tabarakallahu alaaji Babacar Thior di sunu njaatige teew na fi teewal fi waa Jonwaar waaye teewal fi tamit képp koo xam ne rek yaa ngi dëkke ci ngàndul bi alaaji nu ngi lay nuyu di la ziyaara waaye tamit di la yóbbante sunu nuyoo ak sunu ziyaara ci sunu yaay ju tedd ja di soxna Xadi Fay ak njaboot gi yépp fa tabarakallahu di nuyu waa daara ji fa tabarakallahu di ñaan yàlla defal leen barke waaye di nuyu sunu caméraman bi nga xam ne fa tabarakallahu wax ji bu ngeen ko dee jot
wala bu ngeen ñuy gis fa tabarakallahu ci farloom la ci xarala gu mu xarala ñu ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala ñoom ñëpp yàlla defal leen barke fa tabarakallahu guddal seeni fan waaye liggéey bi ñuy liggéey fii ngir sax ko yiwu borom bi subhanahu wa taala ñun ñëpp yàlla nañ ko yàlla boole defal ci barke sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu borom kër gi fa tabarakallahu di Boubacar Ndong di sunu mag waaye tamit di suñu kilifa fa tabarakallah mënoon nañ doylu rek ci bi ñu tuddee alaaji Babacar Coor ndax ñoom ñaar benn lañu waaye buuba ñu ngi koy nuyu moom it di ko ziar di ziar njaboot gi di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp lu ñu fi dotti ci xam-xam wala tudd ko fi ci turu yàlla wala tudd ko fi ci turu mag ñu baax ñi leer googu yàlla na yàlla doolee ko dotti ci kër gi waaye muy rogalaat ba ci réew mi ba ci réewi jullit yépp ba balaa bi nga xam ne mooy wëndeelu yàlla na ko fi yàlla jëlee ci barke sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu mu mel nii rek ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen njàngalem daara bi nga xam ne dañ ko sosoon àndeseeg daara ji tàmbali woon téere bi nga xam ne mooy téere bii ñuy wax Laxdariyu mu nekk téere boo xam ne muxtasar la boo déggee muxtasar mooy téere boo xam ne danoo gàttal ay baatam te guddal ay maanaam fa tabarakallahu ñu ngi ci woon doon ko lay taayal nekkoon ci bismillahi rahmani rahim bi nga xam ne moom la ko boroom tàmbalee ndax nag booy jàng da nga war a leeral booy jàngale da nga war a leeral waaye yow it booy jàng da nga war a leerlu ndax mag ñi dañoo wax ni bu fekkee ne dañ laa firil baate rek dem te baat boobu xamuloo maanaa ba loolu mooy indi ñàkk xam-xam waaye loo mën a dégg lu mu tuuti tuuti na nga xam maanaa ba mooy lan ba bu na laajee ne la baat bi mooy lan nga mën a wax nii la loolu moom moo di xam-xam waaye du firi rek dem su ko defee fa tabarakallahu bala ñu ci tàbbi jamono yi am na benn kii bu ñuy gis ci internet bi benn kilifa waaye ku bari xam-xam la it waaye mu wax loo xam ne it dinaa ci sànni kàddu ndax bi feet yi passé muy 31 bi passé am na image bu ñuy teg ci internet bi mu ciy wax ne képp koo xam ni yaa ngi jëndal sa doom cadeau ci 31 bi wala nga leen di bégal ci 31 bi ni mu ko waxee daal daanaka daf laa génne ci l'islam wala mu ne doo saafuwanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ak njuumte la boroom xam-xam la waaye loolu def cee juum ndax tey ñun ñi dañoo juddu fekk suñuy kilifa su feet yi jotee ñu ni toggal ay ñam defal ñu ci kër gi lépp loo xam ne tey jii sunu xel mënoon naa nekk feneen ñu koy fay wuti muy ci wàllu lekk ci wàllu naan ngir lan bëgg ñoo tënk ci biir kër gi waaye loolu tekkiwul ne yow mii def loolu da nga ànd ak ñi nga xam ne ñoo weddi diine ji nekk ci beneen wu yoon déedéet ndax innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa kon daal feet yi bu fekkee ne jot na soo mënee tëye sa njaboot ci biir kër gi bégal leen waaye tamit loo leen mën a bégal ci lekk ak ci ñam maanaam ci wàllu naan wala ci wàllu sol wala ci wàllu cadeau comme nin koy defee loolu baax na dara nekku ci te mooy da nga bëgg a tënk sa njaboot beneen bi mooy yonent yàlla Isa alayhi salaam mi nga xam ne moom la ñooña di feetal yonent yàlla Isa moomu ñi ko war a feetal dëgg-dëgg mooy ñun jullit ñi ndax ñun ñoo ci gën a yay ndax tey buñ ko weddi woon rek génn ci l'islam bi kon Isa ñun ñoo ci gën a yay képp ku koy feetal rek ñun ñi ñoo ci war a jiitu loolu lan ci doon wax ndax ñu bëri dañuy wax te duñu seetlu innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa lépp looy def rek yàlla yéene ba lay xool yéene ba nga ca def yéene boobu mooy wane yow la lii nga xam ne tey yaa ngi ko war a def bu dee da ngay def ngir lan weddi l'islam dëggal ne Isa doomu yàlla la fa tabarakallahu kon nga am bàkkaar kon mën na la wax ne mën nga génn ci l'islam waaye yow dëggal nga ne Isa yonent bi la mooy sunu yonent avant yonent bi ci yonent yi la bokk waaye tey dëggal nga ne Isa tamit feetal ko dagan na
waaye nga tënk sa njaboot ba dunu fowi loolu kon dafa nekk loo xam ne lu dagan la jamono yi mu ngi circuler ci internet bi. su ko defee ñu nekkoon nag ci jàngale bismillahi rahmani rahim mi nga xam ne tur yàlla bu mag la Cheikh Seydi Abdourahman radiyallahu anhu tàmbalee ko woon téere bii fa tabarakallahu waxoon nañ leen maana rahmani arrahmani rahmatun ammatun li jamiil maxluqaati arrahimi rahmatun xaasatun bil muminin foofu la ñu yemoon bu nu boolee lépp dan naan la bismillahi barakatan wasti'anatan arrahmani rahmatun ammatun li jamiil maxluqaati arrahimi rahmatun xaasatun bil muminin looloo maana bismillahi rahmani rahim looloo tax Seydi Haaji Malik radiyallahu anhu wax ni ba ma waxee arrahmani yaani wa rahmatuhu subhanahu wa taala wasiat fi dunya al mumina wal kafira wal barra wal fajira muy rahmani xéewalu yàlla googu nga xam ne dafa matale lépp lu mën a doon looloo tax Seydi Haaji Malik tënk ko ne wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin bari ba tey day dellu ci maanaa rahmani duñ ci yaatal ndax jàngale woon nan ko nga ñëwaat ci rahimi dégg nga wa kaana bil muminina rahima wal kaafiru amaluhu mardudun walaw amila ay amalin waxoon naa leen xéewal googu mooy xéewalug alaxira kon bismillahi tàmbali naa samay wax ak samay jëf ci turu buur bu ñuy tuddee allahu yàlla arrahmani mooy aji xéewal way màggi xéewal arrahimi mooy aji xéewal way sewi xéewal bismillahi rahmani rahim nag kaana allahu wala shay'a ma'ahu fa xalaqa nuura ay nuuru muhammad sallallahu alayhi wa sallam suma xalaqa minhu lawxu wal qalamu suma amara al qalama an yaktuba fa qaala wa ma aktubu ya rabbi fa qaala aktub bismillahi rahmani rahim yéen mbokk yi nga xam ne yéene ànd ak ñun ci njàngalem daara ji ci téere bi nga xam ne moo di Laxdari yu dañu ne yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala bi nga xamee ne nekk na moom dong amul dara lu nekk ak yàlla wala di ànd ak moom yàlla ci la jële leeru boppam dal di sàkk ci leeru muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ci la jële leeru muhammad ci la bind lawxul mahfuz waaye ci la bind tamit xalima ji nga xam ne moom la binde mbindeef yépp yàlla ba mu bindee xalima ji yàlla dafa ne xalima ji bindal xalima ji ne ko wa ma aktubu ya rabbi yàlla lan laay bind fa qaala lahu aktub bismillahi rahmani rahim yàlla ne ko bindal bismillahi rahmani rahim kon loolu day wane ne kon la ñu waxoon la jiitu ne bismillahi rahmani rahim xalima ji yàlla bind mbindee fi moom la njëkk a bind laata muy bind leneen an ibnu umar radiyallahu anhuma qaala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala kaana jibrilu alayhi salaam iza jaani bilwaxyi awalu ma yulqi alayya bismillahi rrahmani rrahim jële nañ ci ibnu omar radiyallahu anhuma mu wax ni dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni jibril alayhi salaam bu ko daan waxyu di ko indil alquran nee na baat yam koy njëkk a wax mooy bismillahi rrahmani rrahim nee na lu waral loolu ndax alquran dafa diis te waxoon naa leen ne bismillahi barakatan wasi'anatan barkele ci lépp looy def waaye tamit ndimbal la alquran ji diis ji jibril di wàcce ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko daan wàcce yonentu bi diisaay baay tax yonentu bi day ñaq tooy xib moo tax bu sëggee ñaq rek ñu xam ne ñu ngi koy waxyu waaye jibril su bëggee alquran ji yomba dugg ci sayduna muhammad la muy jiital mooy bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim daldi kay nooyal yombal ko ba yonent bi mën koo dégg moo tax mu wax ni an ibnu umar radiyallahu anhuma qaal anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala kaana jibrilu alayhi salaam iza jaani bilwaxyi awalu ma yulqi alayya bismillahi rahmani rahim alquran dafa diis moo tax yàlla wax na ko inna sa nulqi alayka qawlan shaqilan yàlla waxoon ne sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dinaa wàcce ci yow wax joo xam ne wax ju diis la loolu mooy alquranul karim su ko defee nag bismillahi rahmani rahim wa hiya 19 harfan
fukki xaraf la ak juróom ñeent moom bismillahi rahmani rahim ala adadil malaikati al muwakkilina bin naar mu ngi tolloog limu malaika yu nekk safara malaaka yi nekk safara seen lim fukki malaika la ak juróom ñeent muy 19 malaika bismillahi rahmani rahim ay xarafam nekk 19 looloo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp koo xam ne wax nga bismillahi rahmani rahim te yàlla rek a tax nee na xaraf bu ci nekk barrage la sa digganteeg benn malaika bu nekk sawara ba nga xam ne yàlla dana la musal ci ñoom 19 xaraf la malaaka yore mbugal mi 19 personnes lañ yàlla wax na ko alayha 19 su ko defee bismillahi rahmani rahim mbiram dafa yaatu lool buñ ko toppoon dinañ ci yàggate du jeex waaye xisa bin ci mujjee rek mooy Cheikh Omarul Fuuti yu radiyallahu anhu mag ñi dañoo nettali ne dafa demoon bilaadul arab ci dëkku arab yi yàlla dogal mu am pénc mu wàcc toog ca pénc ma waa pénc ma dali ko fay fekk dali ne ko yow góor gi xanaa yëgoo jaraafi dëkk bi day bañ ko toog ci pénc mi Cheikh Omar faale wu leen ñu ne ko jaraaf ji dafa soxor de Cheikh Omar faale wu leen ñooña dem ci jaraafu dëkk bi dali ne ko am na góor goo xam ne ñëw na ak i bagaasam toog ci pénc mi waaye ñu ngi wax ak moom faale wuñu jaraaf ja dali ne leen woo leen ma ko bi nu woowee Cheikh Omar jaraaf ja dali ne ko yow xanaa xamoo ne sama pénc mi ku fi toog wala nga dugg ci dëkk bi di def loo xam ne d'accord ma ci dama lay rey Cheikh Omar dali ne ko kazabta ne ko fen nga koo xam ne kenn sañu ko xool jàkk seeni bët jàkkaarloo ndax soxor gu mu soxor Cheikh Omar ne ko kazabta fen nga jaraaf ja dali tiit tëb waaye xel ma dali koy yedd dali ne ko teeyal kii nga xam ne amul yaram kii nga xam ne ku xiiboon lay nuróol ak mbuba mu woyof mii bu amee fitu jàkkaarloo yow ne la kazabta rek xamal ne am na lu mu làmbool loolu la wolof di wax gumba bu la ne ñëwal ñu sànnante xamal ne toog na ci jalu xeer waaw gumba moom bu ñemee sànnan dalay sànni wala nga di ko sànni ñëwal ñu sànni wante rek xamal ne toog na ci jalu xeer ba jaraaf ja dali teey dali toog tuuti dali ne waaw góor gi demal toog ne xaar ma masla ak Cheikh Omar ba Cheikh Omar dal mu ne ko dama laa bëgg invité añ waaye Cheikh Omar nangu ba ñu taajee seen añ bi nag di añ waxtaan wa ñu séq ca ba ñuy añ ca la jaraaf ja jàngete ni kii may waxal nitu yàlla kaamil la ci la ko tawatee nag aajoom dali ne ko man mii de maay jaraafu dëkk bi waaye buur bi dafa feebar man maa ko wuutu dafa paralysé ay at mu ngi tëdd mënta jóg jël nañ ay nit ñu baree bari ñu sant Daraame ñi sant Jaxate Siise yi ñëpp ñoom Alaaji Babacar Coor ñëpp ngi tëju fa tabarakallahu xalwa ñii ngi bindi saafara di ko jox waaye ba léegi jógul Cheikh Omar añ ba pare dal di ne ko ana buur ba mu ne ko nañ dem ma wan la ko ñu dali yéeg ca kaw fekk buur ba fa mu jaaxaan tëdd ñii bind ñi ngi bind di ko jox ñii tëju xalwa ñu ngi tëju xalwa Cheikh Omar dali xool buur ba yàgg dali ne jox leen ma kaasu verre jox leen ma kaas def ci ndox ñu dali jël benn kaas def ci ndox Cheikh Omar Fuuti dali ne bismillahi rahmani rahim ne ci tëf dali ne buur naanal buur ba naan rek yëg yaram bi di commencé fuddu mu dali ne bërët bëgg a jóg daanu ne bërët yoonu ñaareel dali taxaw dara jotatu ko mu dali wér ci saasi ñu dali yéemu ci Cheikh Omar ca la ñu fëggee ña tëju woon xalwa ñoom Alaaji Coor ne leen jaratu ko génne leen buur tane na boroom xam-xam yi wëri Cheikh Omar nag ne ko buur loo ko faje bu yàgg ba léegi lu nu xamoon ci sunuy maam ñu doon na ko def nañ ko wérul Cheikh Omar na leen bismillahi rahmani rahim ñu ne ko bismillahi rahmani rahim dong nga ko faje Cheikh Omar na leen booba ngeen yàqoo ndax bismillahi lu mënul amul ndax bii kaana maa kaana wa bii yakunu maa yakunu baa googu lu yàlla amal moom la lu mu tëb tamit baa googu la kon looloy bismillahi rahmani rahim Cheikh Seydi Abdirahman nag radiyallahu anhu baada al basmalati sharifati ata bi salati wa salami adaan lima wajaba wa wafaan bima talaba wal muradu talaba aziyadati
li qawlihi taala inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Cheikh Seydi Abdirahman nag gannaaw ba mu noppee ci bismillahi rahmani rahim tàmbale ko téeréem bu tedd bii di Laxdariyu dafa julli ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir lan jooxe li nga xam ne daf koo war waaye tamit ak lan ndigal gi nga xam ne fa tabarakallahu moo bàyyi ko ci yàlla waaye tamit ak lan sàkku ci yàlla mu matal li nga xam ne moom lay sàkku mu def ko it ngir waxi borom bi subhanahu wa taala yàlla mi nga xam ne moo wax ne yàlla ak malaikaam yi julli nañ ci yonent bi yéen ñi ma gëm na ngeen julli ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu damay profité di ci tontu gaa yi nga xam ne ay benn kuréel la rek ñoo naan Cheikh Seydi Abdirahman nekk na ku royul sunna maanaam royul sunna ñu ngi leen di wax ne Cheikh Seydi Abdirahman rek roy sunna ndax téeréem bii bismillahi rahmani rahim bi mu ko tàmbalee indil naa leen fan la ko teg ci waxu yonent bi ak roy yàlla waaye julliwaat na ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gis nga aaya bii nga xam ne moom la yàlla wax ne yàlla ak ay malaikaam julli nañ ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yéen ñi ma gëm julli leen ci yonent bi loolu firnde la ci ne Cheikh Seydi Abdirahman ku roy sunna la. qiila nazalat hadihi al ayatu al karima fi shahri shahban wa lidhaka yuqaalu lahu shahru salati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. aaya bii ma jàng léegi nee nan aaya la boo xam ne mu ngi wàcc ci weeru shahban looloo tax ñuy tudde weer woowu weeru julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na ñoo xam ne loolu la ñuy tuddee weeru shahban ndax ci la aaya boobu wàcc. Cheikh Seydi Abdirahman nag yow mi nga xam ne yaa naan royul sunna lépp lu mu def da koo teg ci alquran ak sunna dinaa la indil tegtal yi. kon gannaaw ba mu tàmbalee bismillahi rahmani rahim yéen ñiy jàng téere bi buñ leen waxee ne Cheikh Seydi Abdirahman salaatu ala nabi bii mu julli ci yonent bi gannaaw bismillahi rahmani rahim fan la ko teg ne leen yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala moo wax ne inna allaha naka yàlla wa malaikatuhu aki malaikaam yusalluna julli nanu ala nabi ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon boog yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi nga xam ne yéenay woote ne ci daairatul iman ngeen bokk yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla gëm muhammad gëm am alquran waay sallu julli leen alayhi ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasallimu ngeen mucc tasliman ak mucc. kon ndigal la gu bàyyi ko ci yàlla waaye des na fan la ko yonent bi wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla alayya fi kitabin lam tazal al malaikatu tastaghfiru lahu ma baqiya ismi fi dhalika al kitab. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne julli nga ci man ci téere yaa ngi taalif téere wala ngay bind leetar bu dagan nga bind ci julli ci man def ci salaatu ala nabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na keroo ba nga ko bindee malaaka yi duñu deñ mukk di la jéggalul say bàkkaar fekk sama tur mi ngi ci téere boobu wala mi ngi ci leetar bu dagan boobule. kon Cheikh Seydi Abdirahman loolu am na fu mu ko teg. dafa bari ci jamono bii yéen ñi nga xam ne yéenay jàng téere yi moo tax ngeen war a jàng ndax ñu baree bari léegi danoo nangootu la jàng ñaari téere ñetti téere la ñuy jàng commencé di diingat ku wax ñu diingat la te la ñuy wax amuñu fuñ ko teg. moo tax Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu daan wax ni taalibe du gàggantikoo ci mbedd ñiy gàggantikoo ci mbedd nag dafa bari. boo fekk maam Abdou radiyallahu anhu daana wax ni nee na tafu yëpp tafu bi ci gën a bon mooy ñu tafu sa pas-pas te boo gis koo gis rek déglu ko ku ne xaala laahu xaala rasula nga déglu ko bu yàggee sa pas-pas dana dem waaye da ngay mujjee ci diingat te diingat ga du la jural lu dul yàqute rek. moo tax jàng moo gën a wóor ndax kuréel yi nga xam ne surtout ñi nga xam ne ñoo fi nekk def benn bolok cëkkal tubay wala cëkkal bolok guddal sikkim loo wax ñu ne dafa xaraam te amuñu fenn fuñ ko teg làkkum arab lañ jàng ak grammaire waaye di diingat rek bu ko defee te amuñu benn xam-xam su ko defee loolu ngeen bàyyi ci xel nit dafay jàng ba nga xam ne ëllëg
ku ne qaala laahu qaala rasul wala mu wax arab boo xam ne da ngay bëgg a daanu làkk arab bu neex ba ngay bëgg a daanu nga yaakaar ne am na xam-xam fekk na amul xam-xam. kon yéen ñi nga xam ne yéene wax ne Cheikh Seydi Abdourahmane royul sunna ngeen di jéem a jam Laxdari bi kon indil naa leen tegtal Cheikh Seydi Abdourahmane bismillahi rahmaani rahim fan la ko teg muy waxu yonent bi. fan la teg salaatu ala nabi boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko waaye tamit ak yàlla sunu borom subhanahu wa taala. moo tax Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu sunu sëriñ dafa ne alal munkiri ilmu ma bihi tadammana shari'atun fantabi'i qaala imaamu Shafi'i innahu ruknun min ash-shirki fa janibannahu man lam yuhit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlikin dhari'a wa innaha jaat ala sittina ba'da salasi mi'atin tuftina. déggal Seydi Hadji Malick nee na war na aji weddi bépp aji weddi képp ko taxaw di weddi lu ñu wax nga ne xaraam na nee na war na la bala ngay weddi nga ndar képp sharia nga jàng sharia ba peeg sharia ba nga xam ne lépp luy sharia rek mu ngi sa dënn bi nee na nga doog a weddi. nee na imaamu Shafi radiyallahu anhu nee na weddi loo xamul nee na ponk la ci ponk bokkaale yàlla. nee na loolu imaamu Shafi wax weddi loo xamul nee na ponk la ci ponki bokkaale yàlla yi. Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu nee na kenn xamul wóorul nee na waxal xamuma moo gën a wóor ndax am na ñoo xam ne sa xam-xam fa mu yem sa xam-xam sa xam ñoom seen xam-xam fa la tàmbalee jëm kaw moo xam muy gone moo xam muy mag. nee na man lam yuhit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlikin dharia. Seydi Hadji Malick nee na ku peegul mbooleem sharia nee na weddi gi ngay weddi daf lay wommat jëmale ci alkande da ngay mujj a alku rek. moo tax loo ci gis ñi nga xam ne ñooy diingat mag ñi nga xam ne ñoo fi ne ko wax ñu ne la xaraam na jafeel sharia bi ba mu metti lool di cëkk foo leen fekk gis nga alkande gi mooy lan xoola yëre ni mu yombe marché boo dem solu ba xotti solu jot waaye fu la fekk yaa ngi cëkkal maliko fa nga dëkk dafa taa ndox yaa ngay xuus. su ko defee boo xoolee tamit ña leen di financé ci kaw pour ñuy diingat mag ñi ak wax ñu ne ko ñu ne dal leen ci diw ak diw su ko defee xoolal ñooña rek ngay gis ñu am as tuut te naar yi ñoo leen koy jox waaye ñoom pour nga gis ku ci bari le déedéet foo leen fekk rek ñu ngi cëkkal foo leen fekk dañuy mel ni seen yére rakk wala rakkaat moom leen sol forcé ko ci seen yaram ba mu dugg diine ji nag wax dëgg yàlla dépassé na foofu. su ko defee weddi loo xamul ponk la ci ponki bokkaale borom bi subhanahu wa taala. su ko defee Cheikh Seydi Abdourahmane radiyallahu anhu kon julli na ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa hiya ay asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam waajibatun ala kulli muslimin marratan fil umri yaani wala marratan fil umri. Cheikh Seydi Abdourahmane julli na ci yonent bi salaatu ala nabi nag farata la ci bépp jullit nga wax ko ci sa dund benn yoon. bu ko defee farata la ci bépp jullit nga wax ko doontele benn yoon la ci sa dund. kon Cheikh Seydi Abdourahmane gannaaw bismillahi rahmani rahim julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu ñu mu teg ko ci xam-xam bu wóor. yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci jàngaleem Laxdari bi it ñu ngi leen di wax ne fa tabarakallahu ngeen teg foofu seen baaraam insha allahu taala ba nu ñëwaat ak yéen ci sunu juróomeelu darsu insha allahu taala lépp loo xam ne wax nañ ko fi juum nañu xam ne sunu ñàkkoo xam-xam la ak suñu doy di ci kanamu yàlla waaye lépp loo xam ne jub na ci te mu rafet na ngeen ko sante borom bi subhanahu wa taala te xam ne mbaaxam la. kon fii la ni yemale waxtaan bi di leen baalu xaq di leen wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.